شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. إخوتي وأخواتي المتابعين لجميل TV، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمتعكم بصحة بدنية وصحة إيمانية حتى تستطيعوا أن تقوموا بتأدية هذا الفرض الذي فرض علينا وهو صيام شهر رمضان. فها نحن في يوم آخر معكم في تفسير كتاب الله سبحانه وتعالى في شهر القرآن. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am kontante bu baax a baax del siwaat fii ànd ak yéen si seen émission tafsirul quran ci Jamil TV. di ñaan borom bi subhaanahu wa taala foo leen munta nekk ci biir réew mi wala ci biti yàlla na yàlla def jàmm nekk loo xamante ne nii moom ngeen di nekkal foo leen munta nekk. di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mooy ñu ci koor ci jàmm ak dog ci jàmm te nangul ñu te lépp loo xamante ne nii jàmm nañ ko ci mu fulal ñu ko te mu boole ñu ñun ñëpp insha allah ñu bokk ci ñu ñuy wax ne udxulul jannata bi baabi rayyaan, dugg leen aljanna ci buntu buñ naan rayyaan nga xamante ne buntu boobu ñu doon woor kese ñoo ci jaar sa tuñu duggee ba pare ñu tëj ko. yàlla na yàlla may ñu bokk ci ñooñu, loolu yàlla mën na ko te am na ko te sëñ na ko, yàlla nañ ko yàlla defal te may suñuy waajur yeeg yu jigéen ñi ñu góor ñi ñëpp mu dolli leen wérgu yaram ak fan yu gudd lool ba ñu mun ñu gunge ba ci kanam a kanam ak suñu mbokk yëpp, moo xam ne mbokk deret la, moo xam mbokk diine la, moo xam mbokk àndandoo ci liggéey la, lépp yàlla yor na ko te mën na ko. incha allah ñu del siwaat rek ànd ak yéen seen tafsirul quran ci qul yaa ayyuhal kaafiruun di saar boo xamante ne ni yàlla mu ngi ko tuddee yéeféer yi. al kaafiruun mooy yéeféer yi ci wàllu boppam yàlla tuddee na leen ab saar pour di leeral suñu relation ak ñoom, di ñu won ne ñii duñ leen topp mukk ci li ngeen nekk, yéen tamit warul leen topp mukk ñoom ci lu ñu nekk. ba pare mu firi loolu lu bëri ci ay aaya yu bëri ci biir alquran bi. walan tarda anka alyahud wala nasara xatta tattabia millatahum, mooy juif yi ak chrétiens yi yéen jullit ñi duñ dem bëgg mukk, duñu kontaan ci yéen mukk, duñ leen gërëm mukk seeni jëf lu dul ne da ngeen bàyyi seen diine topp seen diine ñoom, da ngeen bàyyi seen diine l'islam topp seen diine. loolu mu xewoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba waa Quraysh daje woon am ay kilifa yu ràññeeku yu waxtaan seeni biir dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su nekkee da nga bëgg alal ñu dajaleel la alal ba nga ëpp ñëpp alal ci Makka,
su nekkee loolu moo tax ngay wax ju bëri jii nii di campagne nii di wax lii nii su nekkee alal ngay woon ñu dajaleel la alal ba nga ëpp ñu ñëpp alal su nekkee nag da nga bëgg soxna su rafet ñu xoolal la ku gën a rafet ci soxna Makka yi ñu may la ko su nekkee da nga bëgg a nekk ab buur ñun ñëpp ñu nangul la lépp loo wax ñu def ko loolu yëpp nag pour nga bàyyi li ngay wax ak li ngay xas suñu yàlla yi loolu lañ soxla ci yow wala sax su nekkee nangu loolu ñu loolu ñun am na leneen lu ñu lay proposé moo di ne nga jaamu suñu yàlla yi ñun 1 an ñun tamit ñu jaamu sa yàlla yi 1 an su nekkee am na baax bu nekk si suñu yàlla yi nga am ci su nekkee am na baax bu nekk si sa yàlla bi ñun tamit ñu am ci yenent bi ne leen loolu day du su ma mbir xaar leen ba ma waxtaan ceeg suma borom ma seet lan la ma ciy wax yàggoor rek Jibril ñëw ne ko yaa Muhammad li nga doon laajte wala li nga doon leerlu si sa borom te ñiy waxoon la ko yàlla nee na qul wax leen tontu leen woo leen nga tontu leen qul nee leen yaa ayyuhal kafirun yéen yéeféer yi nga xamante ne di yéen ñëwoon di ma laaj pour ne naa jaamu seen yàlla yi 1 an ngeen jaamu suma yàlla bi 1 an su nekkee am na lu baax si seen yàlla yi man ma amaale ci su nekkee am na lu baax suma yàlla bi ngeen am ci laa abudu ma taabudu mu ne li ngeen di jaamu nii ci ay xërëm ak ci ay sanam duma ko jaamu tey laa abudu ma taabudu wala antum aabiduna ma aabudu te yéen encore doo leen jaamu lu may jaamu lii nii yàlla bu may jaamu doo leen ko jaamu fii ba yéen a ngi nekk ay yéeféer doo leen ko jaamu mun leen ko jaamu ndax yéeféer ak jaamu yàlla mënul ànd jaamu yàlla lu koy lal mooy ngëm te loolu nekkul ci yéen kon mun leen ko jaamu te ñàkk jaamu yàlla lu koy lal mooy ab yéeféer te man moo tax mënuma ko jaamu man suma xol lépp suma borom laa ko jox wala ana aabidun ma abattum te man nekkuma du ma nekk di jaamu lii di ñëw du ma nekk di jaamu ji ma abattum loo xamante ne nin jaamu ngeen ko lu weesu ay xërëm ak yooyu man du ma ko jaamu du ma ko mës a jaamu ci wala antum aabiduna ma aabudu te yéen doo leen jaamu lu may jaamu nii yàlla bii may jaamu nii yéen doo leen ko mës a jaamu fii ba yéen a ngi nekk ay yéefar doo leen ko mës a jaamu lakum diinukum waliya diin am ngeen seen diine man tamit am naa suma diine ku nekk na yem ci diinam jàpp diine ndax mun leen jaamu yàlla mukk boole koog seen yéeféer yi boole ko kéeféer gu nekk ci yéen mun nekk ndax jaamu yàlla lu ko lal mooy ngëm yàlla te loolu nekkul ci yéen man tamit iman bu nekk suma xol nii permanent mayuma may jaamu leneen lu bokkut ak yàlla kon loolu mënul am li ngeen di proposer loolu mënul am te jamono lu neex ba nga ànd ak ay yéeféer bokk ak ñoom programme ak lépp pour ñu mun a ànd ak yow sa programme lépp pour rek ngeen dundu bokk benn diine mënul nekk ku nekk sa diine la diine bu nekk dafa am lu mu laaj diine chrétien am na lu mu laaj diine l'islam am na lu mu laaj ku nekk ci ñoom ñaar mënu ko taxawee lu dul ci diine kon nag lu ñu yàlla wax rek moo di ne walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum am ci aaya bu muy wax ci suratu mujadala la tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axir yuwadduuna man hadda allaha wa rasulahu walaw kaanu abaaw doo fekk mukk ay nit ñoo xamante ne gëm nañ yàlla gëm àllaaxira ba pare di xaritoog wala di bëggante ak ñoo xamante ne ni gëmuñu yàlla gëmuñu àllaaxira doo ko fekk mukk même su ñooñu nekkee seeni papa wala seeni doom wala seeni mbokk wala seen famille lii nag su nekkee yaa ngi koy yëg sa bopp yaa ngi koy am xamal ne yàlla bind na sa xol def na ci sa xol ngëm ba pare renforcer na la loo xamante ne nii ruu la mooy force boo xamante ne moo lay téye ba soo mënoo bëggoon def lu bon def doo ko mën a def force boo xamante ne moo lay aar di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ci ñooñu di am kontaan bu baax a baax ànd ak bi ngeen ànd ak ñun ci émission bii nii tafsirul quranul karim si Jamil TV di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu dog ci jàmm te ñu fekkee waat insha allah suba ci beneen émission seen tafsirul quranul karim
loolu yàlla mën na ko te yomb na ko yàlla nañ ko yàlla defal wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن